lu fi xew lu ne dañ fee war a jiitu ndax démb la woon mu ne kon nag ñu ngay jéggalu ci yeex gee ñëw ndax teq yi jamono ji rek moo tax ñu yéex a ñëw moom ci boppam daa wax ne sëñ bi da ko woo Touba mu nekk ci ndigal mu ne bu duutoon lool moom mooy teewal boppam ndax diggante bi yàgg na te it jaxasoo nañ ñoo bokk lépp mu ne lii nag dogalab sunu borom waxtu wum ñëwee na ko jàmbi nangu tey séntu wàllam ndax lii ñun ñëpp ñoo ko bokk kenn ku nekk ci ñun sa wàll dana ñëw kon ñu di ko bàyyi xel ñu ngay sant sëriñ bi fi bàyyee ko Seydi Mahamadul Bachir ku ko xam ku ne xam ne moom kat fa mu war a teg tànkam rek la ko teg xamutoon ràññale soxlaay nit ñi rek ci la taxawoon ndax moom ñëw na fii ak takk mu ne kerek ñoo fa bokk nekk mu ne foog na ne buñ takkee kër gi ci côté yi la woon ñoo àndaat ba foofu mu ne loolu nag ak woyof rek la ndax bu duutoon woyof mën naa yeble wala mu toog ca foofa ñu ñëw fekk si ko waaye ak woyofam rek ak mbaaxam ak matale lim fi jiitu woon lim jiite woon cër bi lépp man na yàlla mi xam njéggal tey terale yal na ko yàlla teral fa mu nekk yal na ko yàlla teral njaboot gi fi bàyyi yal na yàlla teg ci loxo sàmm leen te teg leen ci yoon wañ tege woon mu ne kon nag loolu mooy liñ ci war a wax mu ne wax bi moom du jeex waaye jëf jaa am solo ndax moom def na ko ba mat kon nañ ko ñaanal yàlla sunu borom gën koy jéggal bàyyi fi njaboot gi te jubal leen nag teg leen ci yoon wam tegee woon mu ne loolu rek moo sax fii moom ki fi ne ku fi ne ci loolu rek nag nga war a sax ndax wane na ko ndax lim laay wax nii nee na bu ko neexoon mu yebal doomam ndax moom mag la waaye moom moo jógal boppam mu ne loolu le am njàngale kese la te jëmmi bis bii moo ko waraloon mu ne gannaaw wane na yoon wi nag nañ sant yàlla rek te nangu dogal bi mu ne soxna Roqi Seck soxna ay sëriñ bi la sëriñ Moustapha Mbacke doomi sëriñ Moussa Porokhane moom la ñu àndandoor ñëw teewal ko fi mu ne sëriñ bi ñu ngi leen a jaal Mbacke Cheikh Mamadou Mahi nee na mu ngi lay nuyu ñu ngi lay sargal ak ñi nga ànd ak ñëpp di la wax ni it suñ xol seet na bu baax ñun ni ngeen ñu koy jaalee ñu ni noonu lañ leen ko war a jaale ndax ñun ñoo ko bokk mu ne Seydi Basir ñëpp ko bokk moo xàmmewul kii lii la xàmmewul kële la ñëpp ay nitam lañ mu ne xam nga fi mu gën a xamanteeg moom mu ne boobu yàgg na mu ne fi garage Habib Dramé daan na fa dajeeg moom loolu yàgg na lool sax
mu ne moom day wax dëgg yàlla mooy sunu wayjur liñ xam ci moom la mbindeef yëpp xam ci moom laa biir bëgg yàlla bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bëgg baayam Cheikh Sidi El Hadji Omar Ndaw bëgg it jullit yëpp moom ñëpp na fi neewloon mu ne daa ngi yëg ne suñ xol seet na bu baax yéen ñu ngi leen koy jaale di ko jaale yi sëriñ ba di ko jaale mbokk yi ngeen bàyyi gannaaw yëpp di ko jaale ñëpp mu ne ki toog nii suñu way jur dox sekk waaw dëgg la xam nañ waaw mu ne asay ba yaa sekk suñu yaay la mu ne kon nga jottali ñu suñ jaal ci sëriñ ba deme na ko njaboot gi nee na xolam sedd na bu baax suñu xelit gën nay dal suñu yaakaar it gën nay dëgër ndax kër yi benn la kër yi amul ñaar benn lañ lépp ñoom ñëpp ay biram yi deretu yonent bi lañ kër ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la ñoom ñëpp kër ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la kon su lii xewee ngeen ba seen yitte yéen ñëpp ñëw wan ñu ne yéen a ko bokk loolu suñ xol dina ci sedd waaye dana na it dara suñu xel ndax ñu ni yéen amuñ benn dëkkandoor ku dul yéen ay suñ dëkkandoo yéen ay suñ mbokk yéen ay suñ lépp wax dëgg yàlla dégg nañ bu baax te kontaan sant nañ bu baax te gërëm sant nañ te gërëm sant nañ bu baax te gërëm jërëjëf Mbacke nuyu ñu sëriñ bi bu baax jërëjëf Mbacke donc sama maam bi jur sama yaay ñoo bokk ndey ak baay 89 la gaañoo boobu sëñ Muntaxa moom moo ko taxawu woon ñoo ko jël gaa yi yël bu ko yóbbu Tuubaa ñu ko toppatoo mu àndaat ak ñoom ñëw foofu yeewi nit ñi ba pare boobu mu ngi njool dëgër kawar gi weex fur boobu sol mbaxana sax nii kaala yu kii rek la doon kii nii yàgg na 89 la woon 89 boobu maa ngi jàngee foofu waaw léegi man ñeent fukki at ñetti at xam naa moo koy manqué maa ngi koy fàttaliku waaw boobu moom soo bàyyi ñeen ñoo fa dajoon ndax kooku Abdou Ndiaye moom ma jaay la ci sama baay boobu soo bàyyi Habib ñoom ñoo fa ñëwoon ci dëj waaw muy bis bu wendu bu neex la woon waaw wendu bu neex la woon waaw Bas Ndiaye moom mu ngi Tuubaa léegi moo jur Bas Ndiaye waaw kontaan nañ lool jërë ngeen jëf kay jërë ngeen jëf Yarama ya Seydi sunu Seex bi Ibnu Umar Ndaw matal nga kóllëre jërëjëf Samsul Islam Yarama ya Seydi sunu Seex bi Ibnu Umar Ndaw matal nga kóllëre jërëjëf Samsul Islam Yarama ya Seydi sunu Seex bi Ibnu Umar Ndaw matal nga kóllëre jërëjëf Samsul Islam jotaayu leen teewlu ngir way wi ñu wax ci xarbaax yi Yàlla jox Seydi Xalifa Samsul Islam Yarama ya Seydi sunu Seex bi Ibnu Umar Ndaw matal nga kóllëre jërëjëf Samsul Islam jotaayu leen teewlu ngir way wi ñu wax ci xarbaax yi Yàlla jox Seydi Xalifa Samsul Islam Yarama ya Seydi sunu Seex bi Ibnu Umar Ndaw matal nga kóllëre jërëjëf Samsul Islam xaama ki may xamle bëgg koo xam cëfel farma maas xel mi rëyut xam-xam new fi Samsul Islam Yarama ya Seydi sunu Seex bi Ibnu Umar Ndaw matal nga kóllëre jërëjëf Samsul Islam xaama ko bay xamle bëgg koo xam cëfel farma maas xel mi rëyut xam-xam new fi Samsul Islam Yarama ya Seydi sunu Seex bi Ibnu Umar Ndaw matal nga kóllëre jërëjëf Samsul Islam
islam xaama ki may xamle bëgg koo xam cofel farma maas xel mi rëyut xam-xam new bi samsul islam jarama ya seydi sunu sinabi